ok internet RTV Dakar nuyu naa leen damay dikk ak yéen ci li gën a fas yéene kay ak Soxna Awa Diop dama koy door rek source am ñëw ak ñun ci autoroute à péage bi di xam ne ni ñu ngi wëraat yeneen client yu bees ginnaaw chinois yi ñu ngi waaj a départ ba tax na milliardaires yi mën nañoo defar seen toogaay ngir gañe lii di marché autoroute à péage bi. Libération nag ñëw ak ñun ci defkati ñaawte fii yi nga xamante ne ay libyen lañ ak ay chilien ñi jaay nationalité bu Sénégal ba tax na jàpp nañ ci homme d'affaires bi dëkk Maroc te nationalité bu ci nekk 1 million lañ ko doon daal di jaayee. Enquête ba tey des ci lu mel noonu di coow li am fan yi ci Sénégal ñu gis ni Sénégal yëngu na bu baax a baax mi nga xam ne ni ces temps yi violence bi bëri na bu baax a baax te loolu yëpp li ko waral moo di ab riiroo. Observateur nag day ñëw ak yéen ci ba tey ci coowal politique li xew fii ci réew mi di xam ne ni parrainage dàkk nañ ko ci élection gox-goxaat yi di ñëw ba tax na mu ngi ko fësal ci xëtam bu njëkk di xam ne ni am nañ jubóog yees maanaam ak New Deal ba tax na tey ji dinañ yóbbu seen rapport ca président wu dialogue national bi. Les Échos ba tey des ci loolu di xam ne ni niñ daan amalee paluk adjoint maire dara coppitu ci maanaam amul benn coppite ba tax na itam kii nekk président ba tey nekkat président parti ba nëga ni moom it amul benn coppite. Quotidien moom it ñëwaat xamle waat ko ci xëtam bu njëkk ni parrainage daal ci élection gox goxaati di am waane lii di palum président ak député yi dañ koo ajandi ba fan yi di ñëw. Laas moom di xam ne ni dialogue national bi tey jii war na daal di présenté ab rapport kii di Famara Ibrahima Sagna mu ngi koy xaarandi tey jii. Témoin ba tey di saat ak ñun ci coowal 3e mandat la di xamal ni conseil constitutionnel may na bu baax a baax kii di njiitu réew mi mu daal di amalaat ab 3e mandat loi bi daal may na ko. solo yéen kaay nag di ñu xamal ne njiitu réew mi nga ca diwaanu France ginnaaw bi mu àndeek kuréelu patron France MEDES bi président Macron mu koy xaarandi tey jile Tribune waxaat ak ñun ba tey ci njiitu réew mi nekk France ñu xam ne ni maanaam nekkam fa nekk day yëkkati seenum koom. Vox Populi ba tey ñëw ak ñun ci téere bi nga xam ne Thierno Alassane Sall daal na koy bind di xam ne ni di xamal jafe-jafe yi nekk ci autoroute à péage bi di andi ay leeral bu baax a baax ci téeram boobu. dañ koy jeexale stade yéenekaay mi ñëw ak ñun ci Lionel Messi di xam ne ni dina jóge fii ci diwaanu Barcelone ci fan yi ñëw ginnaaw ab contrat ba nga xamante ne neewoon nañ jeex na ne waa Barça di xam ne ni ba tey contrat ba des na tuuti waaye li leer ba leer mooy Lionel Messi daal mën naa dem fii ci Real wala Paris Saint-Germain ñu ngi leen di jaajëfal ci kóolute gi ak bàyyi xel gi dee leen wéy di abonné ci RTV Dakar le meilleur reste à venir jërë ngeen jëf.